Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. mbokk yi kon dellu siwaat nañu ci ñaareelu pàcc bi jëm ci mboorum dammeeli Kajoor yi. xam ngeen ni pàcc bu njëkk bee jàll leeraloon nañ leen kilifteef gi nga xamante ni Jolof yilifoon na ko juróom-yaari tund yi, tund wu nekk lamanam jafa nekk am lu mu ko war lool at mu jot. Déthié Fo Ndiogou mi doon laman Kajoor ba mu amee ñetti at yu mu yóbbuwul suuf si mu war a yóbbu ba am ca ak jaaxle walla njàqare, am caatam man dañ ko wax moo gënoon a doon gone ci njabootam di Amari Ngoone Sobel, wax ko ñi ko bu ko booleeg ay ayor dana dem yóbbu ko, ba mu dem walla ca xew ba buur ba Jolof topp leen ñu xeex ci dànki ba ñu rey ko. bàyyam juróom-benni fan yi mu doon dameel doon waajal sargal doomam jooju di Amari Ngoone Sobel, te yàlla dogal aw nag faat ko. bi mu faatoo nag Amari Ngoone Sobel mi nga xamante ni ma nga woon kàntar moom ña mu àndaloon doon waaja ñëw paleen dëdd ngir ñibb si, te baayam doon ko waajal delloo njukkal googu. bi mu déggee ni baayam faatu na ci la dal di ànd ak ña mu àndaloon dal di ñëw bu paleen dëdd. booba gëblëg laman moo doon paleen dëdd. mu ñëw fekk si robu baayam boobu ak dëj biñ ko dëj. bii dëj bi jàllee nag fekk na doomi baayam yooyu ñoom daal dinañuy tànn taawu Déthié Fo Ndiogou miñ doon wax ma jësit, jàppoon ni loolu waa Kajoor dinañu ci ànd ak ñoom. jàppoon ni itam loolu Amari Ngoone Sobel dana ci ànd. waaye ajoor yi ci seen bopp ñoo ni loolu du fi amee, ndegam Déthié Fo Ndiogou faatu na kay kii nu tàqaleeg Jolof, kii nga xamante ni moo bom xareb Jolof ba ca dënki, moom la ñuy def dammeel ngir lii mu door ak buur ba Jolof mu yeggale ko. waa Kajoor gépp ànd ca ñu daal di ànd ci fal Amari Ngoone Sobel mu doon dammeelu Kajoor. doomi baayam jii di taawu baayam nga xamante ni mooy Majesit, te amoon yaakaar ci ni mooy wuutu baayam, wax nañu ni doon nañ ko wooyee dammeel. wow turu neexal la waaye walla màggal ko rek. moom bi ñu falee Amari Ngoone Sobel dammeel la daal di bàyyi ko paleen dëdd googu dem ci dëkk bu ñuy wax Palmeew
di dëkk boo xamante ni baayam moo sañcoon dëkk ba di Déthié Fo Ndiogou kon moom dafa dal di dem dëkk boobu di Palmeew te baayam sañcoon ko li desoon ci ak dundam foofee la ko dund fa la ko nekk am fa ndomb ak tànk guñ doon wooyee Laman Palmeew nga xam ni moom it ak ndomb la goog ay doomam ñoo ko doon donnante ba mu fi jógee ki mag ci doom yi moo ko doon waaye ki ñu doon wax Latirub Janaxeer ak Amarum Janaxeer ak Jëleen Yasar ñoom dañoo daal di gisoon seen bopp ni ñoom daal seen rakk du leen yilif nungu luñ ko ndàmmeelam googu daal loolu ñoom ñett ñooñu lëkkaloo nañu ñi Amari Ngoone Sobel mii di suñ rakk daal ñun du ñu yilif ñetti doomam baayam yooyu nag lu ñu mën ci xeex ko def nañ ko ba ki ñu doon wax Latirub Janaxeer Amari Ngoone Sobel moo ko faat bi mu ko faatee dafa wax yeneen ñaari doomi bàyyee ni leen lii xew de yéen a ko seere yéen a ko fekke yéen a ko seere lim ma def ba mu ma rey ko nag yéen ñaara ci des léegi nag yéenay seet ndax da ngeen di ànd ak man njubal wéy di ma xeex walla da ngeen may nungul li ma Kajoor def ñu nekk ci jàmm ba mu ko waxee Jëleen ak Amar daal di koy jébbal seen bopp bu waxee loolu nag ñu nungul ko ci la daal di takkal ndomb ak tànk benn doomu baay bi di Jëleen Amar moom takkalu ko ndomb ak tànk waaye Jëleen mi nga xam ne takkal na ko ndomb ak tànk moom nungul na ko ngirug dundam waaye Amar moom loolee nga xamante ni bii moom la doore woon moom la wéyal dafa mujj jàmbuwaat damel Amari Ngoone Sobel nga dafa mujj damel da ko faat na mu defoon Latir bi loolu amee nag
moom Amari Ngoone Sobel bàyyi woon na xel lool buur ba Jolof mi wuutu Lele Fuli Fakk ndax ba muy yóbbu suuf sa Jolof booba buur bu ñuy wax Lele Fuli Fakk moom la fa fekkoon te nanguwutu gisewoon ak ñoom moo leen doon dab ba Amari Ngoone ñooñoom rey ko ca dënki buur bi ko wuutu nag Amari Ngoone Sobel bàyyi xel ci ni moom mii kat la ma defoon Lele Fuli Fakk booy ba ma bàyyi ko xel ndax man naa songaat Kajoor ndax Lele Fuli Fakk bi mu faatoo rakkam ji magoon ci ay rakkam ñu doon ko wax Mbañ Danti moom lañu fal mu doon buur ba Jolof wuutu Lele Fuli Fakk mu daldi waaj walla waxtaan ak waa Kajoor waa Jolof ngir bàyyi xel dameel bu yees bii nga xamante ni bii moo faatoon magam mu am benn sëriñum naar bu ñu doon wax Muxtaar Ambay bàyyi ko ci gàddinaar yi ñu daan wax Tamajet moom it mu àndoon ak beneen sëriñum naar ni moom ñoom ñoo ñëw ci dammel bii di Amari Ngoone Sobel ñoom ñaari sëriñ yi naar yooyu taseeg moom Gànjool ci tukki boo xamante ni Amari Ngoone Sobel doon na ko tukki fekk na Amari Ngoone Sobel déggoon na ni naar yooyu kat am na xam-xam bu ñu yor loolu taxoon na damel Amari Ngoone Sobel sàkku ci ñaari sëriñ yooyu ci seen xam-xam yi yor ngir ñu aar ko sëriñ si xamal ko ni ko de mën nañ koo defal loo xamante ni sunu boroom moo leen ko baaxee waaye nag weexal gi mooy doon sëriñum naar bi ni ko danga may jox ab jaam pour man ak 2 fukki sëri rabal yooyu ñi ma àndal laa koy jox ñu woddoo ko Amari Ngoone Sobel damel daal di leen di jox li ñu laaj am na teen bu nekkoon foofu ci Gànjool moom la ñu tànn ngir war caa roote ndox mi ñuy sangatee damel Amari Ngoone Sobel
sëriñum naar bi ni ko dafa am càngat lu ma la bëgg a sangat, dama bëgg nga déglu ma bu baax lii ma lay wax. ni ko tey bisub ajjuma la, ajjuma tey jii nag nga xamante ni ci laa lay sangat tooyal sa yaram wi ci ndox mi, maanaam ci turu yàlla mi nga xamante ni bii moo ma aar. danaa def ci cangat li loo xamante ni bii ci kanam dana am xew-xew bu rëy boo xamante ni kenn dootu ko fàtte, te xew-xew boobu moo lay xamal ni sama cangat lii ma la cangal wala sama cangaay lii ma la sang mooy waral xew-xew boobu di war a xew. te boo ci bis bu xewee di nga xamante ni lii de sama ñaan gi moo ko waral. te loolu day luy wéy la, dama lay ñaanal lu lay topp la sa dund ba ci say sët, dana yàgg ci ñoom lool. bi ko sëriñu naar bi waxee loolu nag dafa wut lu am ñax, ñu nañ ko ci defalal ab baag. xam ngeen nim ñax buñ ko ràbbee ba def ko baag it ku ca root ndox ma dana senn tuuru, waaye moom baagum ñax la defarlu moom sëriñum naar bi. baag boo xamante ni dafa yaraax lool. baag boobee nag moom la jël ñu takk ko ci ab goj, mu cay root ndox mi ci teenu gànjool boobu, te baagum ñax bi li muy yaraax genn ndox du toq. baag la bopp ñax lañ ko defaree mu yaatu lool nga xamante ni ndox moo ci root daa war a tuuru, waaye naar bi ci lay root ndox bi ci teen bi, waaye genn ndox du laal suuf, du senn. bi mu ko defee damel Amari Ngoone Ndeela damel Amari Ngoone Sobel dafa daal di jox Maxtaar naar boobu barab ñu sanc ko tuddi ko Gàdd Gànjool. sëriñum naar bi sanc ko tuddi ko Gàdd Gànjool. suuf soosu mu ko jox ci la Maxtaar daal di sanc ab dëkk tuddi ko Gàdd Gànjool. Damel Amari Ngoone Sobel daal di koy takkal ndomb ak tànk tuddi ko buur Gàdd Gànjool. càngaay loolu mu ko sangoon nag wax nañu ni càngaay yul xulli la. ñu ni xulli googu mooy yëngu-yëngu bi nga xamante ni bii am ndox dana ko def. kon
dammel naar yi sangat nañ ko. wax nañu ni dameel yi topp ci Amari Ngoone Sobel yëpp ku ci falu doon dameel danañu la cangaayul xulli lii te buñ la ko sangee weexal ga Amari Ngoone Sobel joxe woon moom ngay joxe te mooy ab jaam ak ñaar fukki sëri dënk nga xamante ni buur gàdd gànjool boobu moom lañ koy jox. bañ fi nekkatul it seeni sët ñoo ko wéyal maanaam maas gu nekk maasuk dammeel ga nga maaseel yaa leen di sang. ajjuma loo sang dameel gaawu dimanche altine di ñetteelu fan ginnaaw cangaay la Amari Ngoone dégg ni buur ba Jolof di Mbañ Danti ànd na xare bu rëy ngir ñëw song ci Kajoor. kon la mu doon tiit doon ko xalaat am na ndax buur ba Jolof bi wuutu Lolle Fuli Fakk ànd nag xare bu mag ngir song ci Kajoor. naka ñu ko wax rek mu daal di jiindu ndëndum xare mi moom Amari Ngoone Sobel ndax dañuy wax ni aaru la ca ëpp solo mooy cong. ndaa mel ni sëñ Ismaïla Gueye def mu koy tere waaye ñoom tubaab yi ñooy wax ni la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer. kon Amari Ngoone Sobel bi muy déggee ni buur ba Jolof ànd naa ko xare ngir song ci Kajoor ngir fayul Lolle Fuli Fakk ci la jiin ndënd mi daal di dajale ab xareem daal di dem gàttandu ji buur ba Jolof boobu di Mbañ Danti mi koy song si. wax nañu ni Warak lañu daje Amari Ngoone songu leen bom leen rey ci ñoom lu bari. nee nañu buur ba Jolof Mbañ Danti gis boppam mënoon naa daw waaye mu ni du daw walla mënoon nañ ko rawale mu ni du dem. Amari Ngoone Sobel rey xare ba reyaale ko moom buur ba Jolof boobu. ba mu ko reyee nag ca la dellu si paaleen dédd di gëble googu baayam nekkoon. waa Kajoor gépp sant ko gërëm ko gën a feddali ndameel giñ ko fal. mu daldi sañc dëkk bu ñuy wax Barjal def ko gëble. suuf soosu mu ko jox ci la Maxtaar daal di sanc ab dëkk tuddee ko Gàdd Gànjool. Dameel Amari Ngoone Sobel daal di koy takkal ndomb ak tànk tuddee ko buur Gàdd Gànjool.
càngaay loolu mu ko sangoon nag wax nañu ni càngaay yul xulli la ñu ni xulli googu mooy yëngu-yëngu bi nga xamante ni bii am ndox dana ko def kon dammel naar yi sangat nañ ko wax nañu ni dameel yi topp ci Amari Ngoone Sobel yëpp ku ci falu doon dameel danañu la cangaayul xulli lii te buñ la ko sangee weexal ga Amari Ngoone Sobel joxe woon moom ngay joxe te mooy ab jaam ak ñaar fukki sëri dënk nga xamante ni buur gàdd gànjool boobu moom lañ koy jox bañ fi nekkatul it seeni sët ñoo ko wéyal maanaam maas gu nekk maasuk dammeel ga nga maaseel yaa leen di sang ajjuma loo sang dameel gaawu dimanche altine di ñetteelu fan ginnaaw cangaay la Amari Ngoone dégg ni buur ba Jolof di Mbañ Danti ànd nag xare bu rëy ngir ñëw song ci Kajoor kon la mu doon tiit doon ko xalaat am na ndax buur ba Jolof bi wuutu Lolle Fuli Fakk ànd nag xare bu mag ngir song ci Kajoor naka ñu ko wax rek mu daal di jiindu ndëndum xare mi moom Amari Ngoone Sobel ndax dañuy wax ni aaru la ca ëpp solo mooy cong ndaa mel ni sëñ Ismaïla Gueye def mu koy tere waaye ñoom tubaab bi ñooy wax ni la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer kon Amari Ngoone Sobel bi muy déggee ni buur ba Jolof ànd naa ko xare ngir song ci Kajoor ngir fayul Lolle Fuli Fakk ci la jiin ndënd mi daal di dajale ab xareem daal di dem gàttandu ji buur ba Jolof boobu di Mbañ Danti mi koy song si wax nañu ni warak lañu daje Amari Ngoone songu leen bom leen rey ci ñoom lu bari nee nañu buur ba Jolof Mbañ Danti gis boppam mënoon naa daw waaye mu ni du daw walla mënoon nañ ko rawale mu ni du dem Amari Ngoone Sobel rey xare ba reyaale ko moom buur ba Jolof boobu
ba mu ko reyee nag ca la dellu si paaleen dédd di gëble googu baayam nekkoon. waa Kajoor gépp sant ko gërëm ko gën a feddali ndameel giñ ko fal. mu daldi sañc dëkk bu ñuy wax Barjal def ko gëbla. Barjal googu lu tax mu sañc ko, bi mu sañcee Barjal ñetti fan rek la fa def. nijaayam di Ñoxor Njaay doonoon teeñ ca Bawol daldi faatu. Amari Ngoone Sobel bàyyi ko Barjal ànd ak xare bu mag dem ngir dëji nijaayam ji nga xamante ni bii moo Ngoone Njaay ndeyam ñoo bokk ndey ak baay. ba mu demee dëj ko am fa ay fan, waa Bawol daje ñi ko nag ndomb ak tànk gi sa nijaay takkoon muy teeñu Bawol dañu la koy takkal nga boole ko ndomb ak dammeel gi. mu nungul leen ko. loolu moo tax Amari Ngoone Sobel moo njëkk a doon dammeel teeñ ci Bawol. léegi kon dammeel la ca Kajoor di teeñ ci Bawol. loolu yëpp def na ko te benn doxu deret tuuru wut, maanaam xeex amut, dara amut, ndax waa Bawol ñoo ko bëggal seen bopp daal di koy fal def ko teeñ. mu boole ko ndomb ak tànk dammeel nga daal di doon dammeel teeñ. mu toog làmbaay ci Bawal lu mat weer. làmbaay booba moo doon gëblëg Bawal. daal di fay bàyyi ko waat nag daal di dellu si Paaleen Dédd. bi mu dellu si Paaleen Dédd nag la gis ni Paaleen Dédd gii daal bàyyam ne woon xat na ci moom. ba léegi dafa bëgg wut gëbla gu yees goo xamante ni bii dana dëppoo ak daraja yi dammeel bi mu doon, ndax fële daal xat na. mu ni Paaleen Dédd xëy na baaxoon na ngiru laman, waaye daal borom yaari ndomba di dammeel di teeñ, barab bi day xat lool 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 ci moom. wax na ñu ni benn sëriñu pël moo ko wax ni ko bu ko weexalee mu jàppale ko ci gëbla gu yees googu mu bëgg. bu ko weexalee dina ko tànnal barab yi gën ci doon gëbla muy capital. dammeel daal di koy nungul loolu. wax nañu ni def sëriñu pël boobu daf ko defal ab téere ñu takk ko ci pitaxum mareem. ñu ko nag bu pitax mi naawee fu mu dal rek sancal foofa. ba ñu bàyyee pitax ma mu naaw, wax nañu ni